ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillah, di sant yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak mboolem ku méngoo moom. di nuyu mbokk yi seetaan à travers BLD nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum. di leen ndokkeel ci koor gi ñu nekk. yàlla ñaan yàlla nangul ñu sunu koor te yàlla bu doon sunu mujj koor. ginnaaw loolu ñu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu naafilek bis bi, muy naafile yi nga xam ne mooy nekk ci Qurratul Ayni ak Naylul Awtaar, muy ñaari téere yu Sëriñ Suhaybu nga xam ne ku ko man boo naafilaa ci jàkka ji ba noppi mën nga ko def soo ñëwee sa kër def ko fa, muy nuurun ala nuur. Sëriñ Suhaybu nee na guddik juróomeel ga ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak alam nasra ñetti yoon ak xul huwallahu ahad ñetti yoon, ku def lii mel na ne ku xaj junni yoon umra junni yoon. dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam, te xaraf wu ci ne dees na ci bind ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam di bind ay yiwam di ko yëkkatil ay daraja ba bis ba dellu si déwén. te bu faatoo dees na ko bindal tiyaabay ku dee ci jihaad, te dees na ko jéggal bakkaaram yépp, te dees na ko musal ci mettitu dee, te faw dana am ngërëmal yàlla. te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam punti àjjana mu di see xéewu ba keroog bis penc ba. nii la ko Sëriñ Suhaybu indee ca Qurratul Ayni. boo ñëwee ca Naylul Awtaar ca arab ba mu ne wa aydan man salla fi laylati alxaamisati min shahr ramadan arbaa rakaxatin yaqraw fi kulli rakaxatin alfatiha marratan wa alam nasrah wa qul huwa allahu ahad salaasan kataba allahu tabaraka wa taala lahu min al ajri wa tawaabi kaman xajja alfa xajjatin wa atamara alfa umratin wa yaftahu allahu tabaraka wa taala lahu baaban min alqinaa wa yusaddu anhu baaban min alfaqri wa yaxluqu lahu bi kulli ayatin qaraaha malakayni yaktubaani lahu alxasanaati wa yamxuwaani anhu sayyi'aati wa yarfacaani lahu darajaati ila sannati alqaabilati wa in maata shahida maxfuuran lahu wa yaqbidu malaku lmawti ruuhahu birrawxi warrayxaani warrabu tabaraka wa taala raadin anhu wa yaftahu lahu fi xabrihi baaban ila aljannati wa yashrabu raihata aljannati ila yawmi alqiyaamati. kon nii la ko Sëriñ Suhaybu indee ca Naylul Awtaar. kon ñu ñëw ak yéen nag ci sunu xadisu bis bi nga xam ne waxi sallallahu alayhi wa sallama moom la, te mooy assuhuuru aklatun baraka fala tad'uhu walaw anna yajraha ahadukum jur'atan min ma'in fa inna allaha xassa wa jalla wa malaikatuhu yusalluuna ala almutasaxirin. xadis bi saxiix la. Abu Saïd al-Xudri moo ko solo, danañ ko fekk ci Shuayb al-Arnaut moo ko solo. Ahmad génne na ko wal lafsu lahu, ibnu abi shayba génne na ko, at-Tabaraani génne ko ci muxjamul awsat. kon lii yëpp moom la. kon yonent bi nee na dee leen xëdd wala xëdd lu barkeel la, lekk gu barkeel la, bu leen ko bàyyi de donte ab guuxu ndox la, te yàlla ak ay malaakaam dañuy julli, dañuy yërëm ñiy xëdd. kon gis nga xëdd donte guuxub ndox la bul ko baax, xëdd lu barkeel la,
te ay njariñ yu bari nekk na ci. kon xëdd nag sunna la ñu bari dañ koy sàggane ngir nelaw yi, ñu bari dañ koy sàggane ngir nelaw, waaye fexeel ba jug bu waxtu wi desee tuuti jugal, donte guuxam ndox la, donte ab tàndarma la, jugal nga jëfandikoo ko ngir jëfe sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir am jullig yàlla ak ay malaakaam ci yow. kon tey nag dañoo soppaat yéex a xëdd, waxuñu nga dem ba ay 2 heures nga damay xëdd, dañoo soppaat yéex a xëdd. gis nga hadiis bi ñu fi jaaroon démb ne yonent bi musaana xëdd soo demee jàkka ja ak fi ñu jullee lu tolloog daanaka juróom fukki aaya rek dañ ci mën a jàng. kon mooy wan ne dañoo sopp nga yéex a xëdd. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان